Sénégal dimanche la nar a amel ñaareelu jonganteem ci coupe du monde bi équipe bii di Japon nag lay dajeel fi mu nekk nii Sénégal ak Japon ñoo nekk ci kaw ci classement poule H bi ndax Japon dafa dóoroon Colombie 2-1 Sénégal itamit def lu ni mel ak Pologne ku ci gañe nag mën nañ wax ni daanaka teg nga benn tànk ci huitième de finale yi joueur Japon yi nag jàpp nañ ni match bi du jomb góolu Japon bii di Eiji Kawashima nekk Metz nga xam ne bii mooy ñetteelu coupe du monde wax na ne pour ñoom seen match contre Sénégal mooy match bi gën a important mu teg ci ne umpale wuñ ni Sénégal am nañ ay joueurs yoo xam ne mën nañ changer match bi ci ay simili ku ci mel ni Sadio Mané kaar yàlla bu ko ca dugg wala Mbaye Niang ñoom nag dafa mel ne dañ ñuy waajal ndax seen défenseur bii di Yuto Nagatomo tey football ci Galatasaray yokk na ci ne seetaan nañ ay vidéo Sénégal yu bare ba gis nañ ni équipe bu am taxawaay la macha allah nee na joueuru Sénégal yi dañoo gaaw physique ba pare boole ci léegi li ñuy wax discipline tactique ndax boo leen gisee ci terrain bi dañuy attaquer ndoo di défendre ndoo nee leen ko kaar kon nag na Aliou Cissé xam ne du ay yaafus la ñuy amal affaire te joueurs yi def seen bopp ni ñële lu mu leen jaral rek ñun jaral nañu lu ko raw ndam rek bu soobee sunu borom.